kon tey bés bii tey ci place bii tey place bu lew bii war nañ cee profité li Papa Abdou Aziz Dabakh daan wax rek naan asamaan daal bu wàccee gaawantu leen laal ko bala muy yéegaat mën naa am wala buy wàccat du la fa fekk kon daal mbokk yi kàddu rek lañ fi indi du sunu waxu bopp nag du sunuy pexey boppit nag kàddu goo gi nag ci kenn rek la jóge mooy Seydi Aboubacar Sy mu Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour xalifa général de Tidiane bu Cheikh Seydi Hadji Malick moom nag ñu ñaanal ko yàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal wax leen amin yàlla wéral ko amin yàlla dëgëral ko amin ñun it yàlla may ñu wér ñun njaboot gi nag la wax ñun ñëpp ñun ñi toog fii yëpp képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndono li ku la neex nag fu la neex jublu fa waaye daal xamal ni yiw yàlla ma nga fa fa sabbihul xayraat aynama takunu kon mbaax daal ak xeeñtu mbaax ak bëgg lu baax moo ñu fi dajale waaye nag góor gu baax ga Papa Abdou daan wax ni bàyyi leen di woo nit ñi ci leen ñu ñëw ngeen fàtte la ngeen leen doon doye ba ngeen leen dee woo mu ne yërëm naa itam ñëy wuy si baag si fàtte la leen taxoon a jóg te feebar boobu nag ñun ñëpp dal na ma nee sànq ba tey rek rëj jàngi bari te fii kat bu nee Cheikh Seydi Hadji Malick fi toogoon mu lew ko doom def fi lim fi def ñu gis résultat yi teggin nag war na ca teggin war na ca nañ leen bàyyiwaat xel sunu bopp tooñoon nañu suñu bopp sunu maam Aadama tuub ko waaye ñun sunu tooñ gi xamuñu ku ñu koy tuubal ne sunu maam Aadama tuubaloon nanu ndax bëgg rek ndax bëggee ko jële àjjana bëggee dong moo ko jële àjjana waaw yow loo xam ne àjjana la fa nekk lépp fees fa del ñu daganal la lépp yow benn as garab rek bu ko laal nga dem laal bëggee tax ne booba ci jamono dafa ko ñëw tabaski Sénégal benn bés nag mu ñëw tabaski Sénégal mu ñëw ci waajuram yaa aminta di ko siyaar fekk fa benn mbokku taalibe ne bi mu agsee moom soxna sa ni ko sa waay da dafa am lu ko dal ma ni ko waaw lu ko dal mu ne man daal nijaay dañ maa diggoon 5000 ca ndakaaru gu jëkk gën a ca tribunalu ndakaar bu jëkk ba ma dugg ci bis bi di ko jëli ñu tasuma sama 1 million waaye kon kay wax jëru laa gële dégg ngeen ko loolu nag moo dal suñu maam Adama yor 1 million ma ni ko yow nag moom duma la jox tus sama yaay ni ma déet man ko yaay kii duma ko jox waroon nga doyloo 1 million
waaye 5000 bu yamu ca nag ba pare mu jël biis waaye xanaa jamono taxi sax mu waxaale taxi jamono yooyu sax taxi seerul kar na lëg de waay kon gars yi nañ leen jël suñu bopp delloo ko ca yàlla fi ne de kenn nag nekku fi waaye ñi fi doon jaay yëpp naan ñoom ñoo fi ne anañu tey dem nañu muy sëriñ seeg di buur yeeg ñoom ñëpp dem nañu nee la sëriñ Cheikh doon wax rek ne dégg sànq rek dégg na sëriñ Habib si junj ko qul illahu malikul mulk mu ni sëriñ Cheikh ni déggal yàlla ma ngay séddale nguur waaye bu ko yëfi soofee day jékki-jékki rek ni tabaraka alladi bi yadihi lmulk kooku nag mooy buur bi du buur sax dafa moom borom bi la allahu akbar ne bul waxati buur borom bi la moom mooy boroomu buur yi buur nit a koy def buur mooy folu di folleeku yàlla moom du folleeku mukk ba mu faloo ba léegi du jóg ci nguuram mukk ne daal mi ngi guddi waaye ci ndigalu Seydi Aboubacar Sy mu Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour yabal ñu fi nag ñu ànd ko nag ñun ñépp nag ndax fii kat kenn ku nekk ci nun représentant nga ci lii nag ñuy def kenn ku ne rek mën naa teewal ku mu doon ku ne waaye nag ñu wuutu leen ci nag ñoom ñépp nag xam naa ni sax wuutu gi dana xaw jafe ndax ñoom fa nu toll ñun ñii soog a jóg demaguñu fenn waaye fas yéene nañoo am itte insha allahu te itte boobu nag ñun ñépp ñoo ko war bokk ne la maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu waxoon rek ne man kat mënuma mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuma melit ne saxaaba ya waaye man def fas yéene naa man Malick ñoom fu nu teggee seeni tànk ma teg fa sama tànk waaye ñu nit wala boog ñu war nañoo am itte boobu fu maam Maodo teggee tànk ñu teg fa tànk ñun ñépp nag te maam Maodo loolu rek la ñu bëggal kon ñu daal ñu bokk àndandoo góorgóorlu bu baax ne Seydi Aboubacar Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour ne loolu rek la leen di fàttali jaamuloo wu ñu leen kenn yàlla dong lañ leen jaamuloo loolu la fi sunu maam yi nekke woon liggéey ko fi nag bàyyi ko fi nag ba dem ñu dese pusa bi mun a réer nekk musiba la de fa xalafa min baadihim خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا صدق الله العظيم
ne loo lii daal yàlla nañ ci yàlla musal ne yàlla ne dafa am ñu fi jiitu woon nekkoon fi di toroxlu zikar ci yàlla subhanahu wa taala wàcce seen bopp wane ni ñoom du ñu tus ne dafa am rek benn nitu yàlla bu liggéey ba yaramam tàng mu ne man daal naa dem nag fëgg piyu yàlla bu fëggee ñu ni kooku mu ni mana ñu ni ko wàccal du yow mu ne ah xëy na man kat lii ma wax damaa yàkkamti mu continuer waat ba yaramam tàng mu demati fëggati kooku mana wàccal waaye yàlla mooy baaxe jaam nag yàlla mooy baaxe jaam yamunnuuna alayka أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين صدق الله العظيم ne kon daal ci ndimbalu yàlla lañu doon li ñu doon nii waaye du sunu pexe bopp de ne fa yàlla ni in kuntum saadiqin ne waaye nag gis nga góor ga kat ba mu ca tolloo nag mu dellu fëgg nag péeyu yàlla ñu ni kooka mu ni yawa ñu ni ko yaa ngi nag soog a agsi nag كريم من التجا إلى بابي يأمن على كل نقمة أنت كريم كريم من التجا إلى بابي يأمن على كل نعمة حليم يا صبور من جفا فأنا عبد جئت بادي ذلتي فلما بدا لي أنه ليس مهرب سوى بابك الحامي مددت يديتي إليك بضعف وافتقار وفاقة لتغفر لي يا رب من كل زلة فبين يدي مولاي يا ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي بين يدي مولاي يا ما زلت واقفا ذليل الحقير المستغيثا لشدتي daal jërë ngeen jëf waay jazakumullahu ana xayran ne moom Cheikh Hadj Malick mi ngi noon mu li xale yi nett léegi ne daal ku ko topp doo juum de moom daal góor gi leeral na yëf yi de wan na leen ni nag ni man kat du man kaay leen ñu ànd dimbalante jëm ca yàlla loolu la wax de waxul ni xam naa yoon wi de waxul ne danaa àgg de dafa ni kaay leen ñu àndandoo teg sunu tànk fii ndax yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah waaw ki jóg nekk ci bopp yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom la yàlla fees loo soo bëggee nag ci yàpp da ngay dem ca moom waaye boo demee abdu ba boo la ca abdu joxe daf koo sàcc bi nañ jël lépp jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu daal ñu ngi koy sof ci message bii nga xam ni Cheikh Seydi Mouhamadul Habib bu Moulay Abdul Aziz yëkkati na ko fi sànq muy benn message bi rek loolu rek doy na sëkk ne sunu sang yu baax yi liñ fi wax itam gàtt na waaye am na njëriñ monsieur le ministre dañu wax ni nañ delloo kaddu gi nag ñun ak yéen ñoo ko bokk ñun kay la ñuy delloo ci yéen mooy cant rek ndax Cherif Sidi Ahmed xamal na kilifa yi la tàmbalee woon ca CRD CDD réunion ya ca am yépp ak police ak gendarmerie ak sapeur pompier ak Sénégal ak seen oog fa tabarakallahu membre yi nga xam ne ñoo ne ci département bi wala région bi yépp te gouverneur bu Thiès ak préfet bu Tivaouane chapeauté ko yëf yi sotti na agsi na ne loolu nag son excellence ñu xamal leen loolu nag ni yooyu yëpp agsi na ne baat bu gàtt bi ñu wax leen ko rek bu ñu amoon leneen it wax leen ko waaye daay jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay amin di leen ñaanit ndax Habib jël na ko sànq duggul nag moom ci détail bi waaye wan na leen ni yëf yi mi ngi ci seen loxo ne te dafa am xadis nag bu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne bu fekkee ni yéen gis ngeen penc mi am na loo xam ni mi ngi fiy jagadi dindi leen ko ci loxo bu fekkee ni mënu leen koo dindi ci loxo ngeen wax ngir mu dañ bu ngeen mënul yooyee ñaar yépp nag ngeen metit lu ko ci seeni xol tey ñaan yàlla mu jóge fi ne Hassan de Moulay di buuru Maroc nu moom na ma ko tekkee ne bi yëti kooku nguur moo ko mën nguur moo mën a taxaw ni lii du fi am du fi am wax ji nag moom la sëriñ si moom ak waxkat yi di wax rek te waruñoo wax ñi war a wax waxuñu ndax yéen ñi war a jëf yéen a ngi jëfam déet waaye moom daal ne bi mu mën a assurer ñi war a wax waxuñu te wax nag jot na de wax jot na nee teg fa muy waxe waxuñu sax li indi coono ci dëkk bi ndax buñ ko waxoon dañ ci dal di jóg taxaw ci nee ndax dafa am lu doon raam ci ñag bi sëñ Habib wax na ko sànq waaye tàbb si na nag waaw mi ngi nag ci sunu biir waaye ñun ñu toog rek kii naan sëñ Tuubaa amul morom Alaaji Malik amul morom maam Limaam amul morom kee nangam ñuy sunu yoon loolu
ñun daal li ñu war a def mooy ñun jullit lañu benn fatiha benn penku bi la am na nag liggéey bu fi mag ñi def ko fi bàyyi ko fi dénk ñu ko nag ñi ngi sàggan nag ba am na ñoo xam ñi ngi ñëw di ko tuutal di ko doyadal ñu koy seetaan nee nag daf ci am loo xam ni responsabilité wu sëriñ si la am loo xam ni responsabilité gouvernement bi la ne tey jii rek Màkka ne yaakaar na defe na am na rek benn diplomate ci niñ ko nettalee bu bokk kër Medina Baye ne defe naa ko de doom fa amal xadara juma waaye bañ ko yëgee dañu bind gouvernement Sénégal ni per persona non grata pour dëkkal xadara ba soxlaatuñ ko daal moom diplomate boobu pour lan aar wahabi Maroc gi bu ngeen fa demee gouvernement ba fexe nañu te kat foofu boo fa demee bare nañu fa ne ñëpp nga fa ibadu rahman ak wal muslimin ak ixwaanu muslimin ñoom ñëpp wahabiyaak ñëpp nga fa waaye ngiru Malik mazhab imaamu Malik moo fay dox moo fa teg tànk waaye ñun fii it imam Malik moo fi teg tànk waaye ñemeetuñ ko sax wax ñiy waxtaan sax ci masala yi dañuy hésiter ba la ñuy dugg ci waxtaan wi naa lankeer nee na kii nee na lii kee nee na lii kële nee na lii loolu waaye kooku bàyyi nu fi dem gëstul ko boppam li ñu fi mag ñi bàyyi lool boo leen laajee masala bu imaamu Malik la ñuy jël wax la loolu lépp la mu doon waay kon nañ leen àndoo bokk delloo si waat suñu bopp di mbëkkante tariqa yeeg ci jamono boobu ñi ngi may occasion ñeneen ñuy infiltré di yàq liggéeyu mag ñi te gis ngeen ko commencé na léegi gaa yaa ngi saaga mag ñi am na bu ñu defee dara ñu ne dafa xaraam te li ñuy def mag ñee ñu ko jàngal waaye kon ana mag ña xanaa kon ñoom ña nga safara wa a'uuzu billah saaga gënu koo rëy waaye ñu ne yàcc nag ku ñëw rek ñu topp sa gannaaw yëngi-yëngi nag dërëm buñ cay am tufu kay waaye ñun bu ñu xeeb suñu bopp nit ku ñuul dafa xeeb boppam te jaaduwul li ñu doon yàlla nu ko def ñun bu ñu dëngoon yàlla yebal ci nun yonent waaw ñu gàttal foofu daal ba ñu dugg nag ci détails yi waaye daal nañ leen jàppoo nag nekk benn Sénégal gi ñun ñoo ko moom nañu am fullawu wax bu ñu waxee ñu ni sëriñ si duñu wax waa boo saag yow boo saagaa sëriñ bi ba noppi nga bëgg xëy suba sëriñ bi xëy suba wax ci sa problème waaye sëriñ bi am fulla moom tam day daal téye boppam waaye fii mu ne nag sëriñ sépp kenn ku ci ne wax nañu la nga xam ne lii jaaduwul mu jëm ci yow waaye sëriñ see ko def sëriñ see ko def ñoo ko def wallahi giñ na ko ñoom ñoo ko def ñoo ko def waaye yow li nga yore loolu yàlla la du jeex bukk
waaye ñu gëm loolu ni lii nga yore loolu yàlla day jeex dugal dara nag ci sa dënn bi julal xaf sa biir dënn nga tiit ba defe ni léegi musiba agsi gaa yi séddoo yëfi mu jeex waaye yow doo nit maam Ousmane nee na jërë ngeen jëf ne yàlla na yàlla nangu yàlla wax leen amin yàlla nañ ci yàlla boole yàlla bu mu nekk sunu mujj gise wax leen amin ne mbébét bu waay indi yàlla mën na koo faj yàlla na ko yàlla faj ci barke bërëb place bu tedd bii